Gana molen fite gode nyuko inango Pastor TV Pastor TV Lungen duku da faiba Pastor TV Gis na mandama ame AVC Tengo como na gis Ousmane nena la la won woni la xale ba nga don tok di toroxal di nan defal muy def la won woni la bes bo ben te dougal ma genn wax wax ci yow njaajan njaaj da dootuma la may dara te bala nga xam limay wax ni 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 ñu joxe verdict bi yow dootuma la may dara bes bo genné même bo genné di top politique sax dina genné politique yow yow même bo def bo nekké nit ñi buñ la sétané sax la la wax dé di nangoy intimidé yi ngi leen di intimidé ba li war li wa yi ñu wara appliquer ci dossier bi ni ñu sétan ko ba def lo xamanté parce que motif dañuy bañ nga tar réew mi fa bir palé sax barké alcorane karim dama lay gëna top barké fa fess yow néna la man ak yow ba ici repose ba ñu ñu sourma dootuma la may dara sa lay sa yow genn tay fen comme fen nga xam ma genn fen mais yow dangine c'est vrai que da nga ma bëgg motax nga may takalé dangine ya nek sa bir kër bëgg ma motax nga may takalé dangine ya nek sa seen kër je voulais pas dire ça mais sa yi may wax ci yow sa xel sama xol day tang Ousmane wata wat nga nek goor une bonne fois pour toutes yow nga nek goor nekkal goor sa aduna nekkal goor c'est bien dommage que am ay quelques xawma sax nan la len meuna wowe toujours limay wax vous êtes des moutons sacrifiés par Ousmane Sonko et que c'est bien dommage nena la dangin traitement fin ka traitement de récatonite comme ni ko ndey xadi di waxe traitement de tous les noms safuma ndax vous pouvez pas dire la taxawalu kat la won avant après muno ma tag fep tok ay jigen tok nga taguma ba ñep deg ko di nan xale bu bax la xale bu yaru la togat ay jigen tok nga ne dañ ko manipuler rek ey yow mbal nako ci xol bu sét togat né man ma manipuler complotateur yi comme ni ngui koy waxé togat encore né sumay sif sax légui bayi nga complotateur yi comme ni ngui ko doon waxé ñi la doon comploter bayi nga len légui dang may attaquer mais c'est normal parce que ku bëgg dé wéx bo ma moytu won nak la xawon wokam dina ko wax bo ma moytu wul xam nga suite beauté kessa lay la xew suite beauté kessa lay mais la xawon wokam xalé jigen ya may protéger né ko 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 yere dootuma wax sax samay wax len lay wax te suma ñowé preuve lay indi Ousmane comme ni ko waxé néna la ay waxi néndu la affronter te suma la waxé ay waxu néndu la duñ la affronter rek xam nga bu baax limay wax man nak yoy wax nak hadi légui pour sénégalais di wax Ousmane lutax mu daw test ADN lu xew parce que man ëpp na 1 an ding ma waxé né que amna lo xamné mu ngi ci frigo ba di xaar Ousmane moy la nga jëlé ci kër docteur lolu mom wax nga mako yag na pour yow lutax Ousmane daw test ADN biñ ko proposé won depuis ci bureau doyen des juges lu xew bon fogg na né lolu dé ben xalé bu jigen ni ngi koy waxé bu tuddu mama ba Aissata ba répondu nako parce que néna sax bama gissé esperme bi ci man dafa fogon dama koy yobbu ci sé ci posant pour liggé ko moy jox xaaliss té mom dafa faté né jour bo ما بعرف buñu jaxassé affaire yi gën xamné li ndoxu sonku la aji continuer mama basi bopam mo léral lool du coup loolu mom nekatul luñuy wax mais lima xam ba xam moy sonko bes buma gennaté sen koñ sax dootu fa juk dootu fa dox ndax lima xam ma bari xalé goor mag bu yabaté day moytu xalé bu xam ta xam bu xalé bu gisé say tat yab la
yow nga tok ba ay xalé yu jigen yo xamantene samay morom di nan sonko bu nekké président may lan lañuy bëgg di wax suñu xol après bu nekké rédep discours ñuy gis né ta say ta yow gis nañ ko ci ko xamantene il aspire à devenir président néna la yow tes ambitions politiques envers les sénégalais j'en ai rien à sama yone ko ci man lima li jënte moy sama digënté ak yow té dootuma la may fo ma fénalé ndax ma li xewon mars ma bayila ngay fën tout temps bay wax yo xamantene sax ñun bayyi woon ci woon xel mo indi woon li xewon mais comme ni la te poser de legu jeex 20 degré ka jeex bes bo genn te dul ko sax lam lam kali laaj leen ma li ngeen bëgg xam ma wax leen adamo na feto laaj bi adamo lo bëggon laaj non laaj ko rek la man kay umu lumay laaj laaj rek oh yo laaj rek nak ba ci sunu rek koy ta wara yalla umu do wala eh wala non non mais yow wuy ma man awma laaj yow kay xolal yow de ko laaj rek muy tontu sénégalais non dégg fi amna ma ko laaj barki serigne babacar ci awma amatuma ah amatuma baye na la li ali waxa s'il te plaît parce que mo guen na ni dañ ñu doon wax ne que waaji di fam bi demb ñepp dégg nañu mom ci bopam néna joxna Ousmane Sonko serviette mu dugg ci toilette bi ñu dégg jeukeru ndey xadi en personne ci ben audio lolou ñoko deggando ñu live neena adi sar dafa ñew diko jox 50000 biñ ko joxe 50000 da la laaj ana Ousmane Sonko lan nga watortu fofu nga ne ko Ousmane Sonko mu ngi sangu wa lan mo tax ñu forotu nit ki mu wara ñibi nana tok fofu di sangu te Ousmane Sonko neena 10 minutes la fa don def di ñibi ndey xadi neena 30 minutes buma joomul ana kene ana une heure de temps ci yoyu nonou rero amna de ko am deug fofu ah xamna dang leen di dajje rek laaj leen ñom ñett entre Ousmane mi wax 10 minutes jotaru ndey xadi bu ne mu ngi sangu ak xale be wax ne waxon 3 minutes waxat 30 minutes waxat 40 minutes même jakaru ndey xadi bi sans avoir la version les 40 minutes xamna dang leen di dajje ñom ñett ngeen leen la famille kan moy wax deug ci yeen le problème ané ko dañu gis fan yele Babacar Touré dañ ko woti Babacar be ñu fanaan lo xon ñent fan Babacar Touré ñu bayiko ñu gis mu sant la mu gëreem la Babacar Touré de pour wax la deug ben yon la ko mësa dégg sur terre té bama ko déggé on va pas revenons à nos moutons duñ yek quand même ci ay Babacar Touré ayu kenen sonko mo ñu fi indi won comme néna Daniel la non sénégalais tout ñoo bëgg am parce que sénégalais di la défendre ñoo bari ñu jéki Babacar Touré ñu baye ko gis à une né Babacar Touré mu ngi sante di gërëm Adi Sarr dang ko taxaw est ce que taxaw nga xola taxaw ko duñ bëgg xam tamit Babacar wax ni sax na nga def ba yaangi ci jamm sax musuma ko wax na bo gëna dé parce que bëgguma xam ci lu mu né réro am na dé ba Babacar Touré nañ ko bayyi ni mo mel rek nañ ko bayyi ci nu mel kali vidéo demande yi nga wara laaj laaj woko de légui adamo xaarma ñoo ci ben demande parce que dama gis demb ci tribunal ñu ñew ñu né andi nañu ben témoin légui témoin bi ndey xadi ndjay néna xamul témoin Adi Sarr témoin bobu da doon liggéey ci boté wala num démé non ñu xam témoin yeen ah gaay de nenañu parce que dañoo jéki jéki ñi doon témoin légui ndey xadi mom néna ki musko gis suite boté légui gaay nenañu témoin bi témoin nerf bi la fu témoin bobu jugé ah mais témoin ina justice dina def liggéey yam bu féké témoin nerf bi la après mom dootu ko defati mom bu nangoo ñu ki ci témoin bu féké da nangoo ñu def ko témoin nerf bi di wax lo xamantene xamuko xana ni deful bay dugg ci bopam ci lo xamantene xamu c'est dans un tel dossier ok legui ma gisi docteur ba mom neena bom la consulter am na infection allo kali wa bon def nañ je pense wax na nécessaire moy yay xaral adamo neena amna luma la tella tewul adamo la tello bëggon laaj yow ñu dañu la procès bi lan motax gisi ñu ci gabinet kan première demande Gabriel kan yor nga numéro téléphone yor numéro wo len ko ngeen laaj ko ma je sais pas xam OK lan motax procès bi gisuñu ci sa ben membre famille
ay demande rek la si mu ngi ñu fa won mom la andal sama yaay sax la andalon ok ñu ne sonko amna ay photo ak ay vidéo lu tax tegulen vidéo ak photo ci table bi légi nak lolou da ngeen koy laaj juge bi ak lan adam ni deglu adam mom ok benen bi ci teggu moy ci walum viol bi nan la dikelé quoi ci bir viol bi nan la la Ousmane Sonko don violé manam lu viol bi démé quoi lan mo jur viol bi ak lolou mo wax deug fa yalla lima waron wax yeb non mais lolou wax nga ko bahar nga ko daf la jël ay armam ne la bo kiwe mu ray la yoko lo kay wax nga ko wax ko mu ter wax yeb wax na ko ci juge ba te na ñewon tribunal ñom ñep degi nañ lama wax ña genné gité nañ lu neex ñi genné wax deug dama duggon ci live bi parce que pas qu'on puisse dire yeen ñep da ngeen may xép ok dernière demande eumbu bi nga xamone da nga waxone dafa eumbu té ëmb bi gis na na dépassé na 12 mois fu ëmb bi tollu adamo lolu fokk na ndé té ci tribunal ba dama ko né ndé xadi dama ëmb pour mëna génn parce que suma ko waxul won lolu def à domicile la def dama def yi massage yi ad parce que bamay fit boté diko nan dama ëmb bobu man kessé ma fa nek ak mosé ki dis ay sata baté man ma fa nek comme gérante du coup je voulais sortir pour doxi samay soxla génn suite boté complètement du am ben repos bu ma def momu delu nema jëlal coca ak ñu ngi waxe café nga nan ko boko défé sa biir bi dina dañ mais man mosuma wax publiquement que dama bënd dama né dama wax ndey xadi ndjay na dama ëmb pour bëgg génn après ñom ñu utiliser lolu di fenn di sauce comme ñom dégg na sax ay avocat dima ci wax malé de rétal ok kali mën nga jëlat sa parole waaw non luñ doon wax mom fogg na leer na xam naa ne dañuy xaar léegi est ce que moom am na confiance si le premier que ndam de dina ko gàddu comme ni ma ko doon waxee bu yàgg ne kàlli damay am dam par la force loolu moom yàgg naa ko dégg est ce que yaa ngi ci loolu ba léegi bon j' espère que man je me suis pas trompé yóbbu affaire bi ci justice mais nag aji mais déggal la justice sénégal kàlli naam nga bal ma waye gis nga vidéo yi ak yi nu teur ci dañ ko bu fekkone amna comme niñ ko waxe dañ ko wonono tek ci beureut nit ñi di ko sétane aduna bi yépp gis ko ñu tek ko Ousmane Sonko ñu wër ko waaw haral adamo waaw xam nga man dew mon tribunal yow demo waaw mais jot nga ben vidéo bu maître Elias Diouf ci wax ni que bëggoon na tek vidéo yi ba laaj na ko juge yaakaar naa ni maître Elias Diouf peut être magum jëmum toll moom du wax lu dul dëgg si loolu devant tous les sénégalais té wat sa ñu social juice dégg naa vidéo ma gisal sa mbopp vidéo maître Elad Diouf mu ne devant tout ñi nekkoon fii public bi laajte na ne monsieur le juge est ce que vous me permettez ñu teg clé bi pour wane vidéo yi monsieur le juge dañ see choquant loolu moom maa ko dégg ñi nekkoon foofu tamit nee nañu dëgg la maître wax na loolu aji bii tamit yaakaar naa ni dëggal nga loolu maître laaj na ko la laaju damay wax dama bëgg leeral benn affaire muy man am naa confiance sama justice réew et que je respecte naa sama justice réew parce que saa yu ñu ma wowee dinaa ñëw bokku maak benn doomara mais lenn kese laa bëgg te ëllëg aussi trompé wu et j' espère que je me suis pas trompé si ñëw envers ñoom pour dis leen sama problème en fait. J'espère que je ne me suis pas trompé d'ignorer ce nom. Ok.
mais est-ce que man nañu xam aji saaru suba bu procès jeexé day dem bitim rew noppale ku ji wala day dem dekk serer ye bey sa ëlëk aji saar lolu lay top lolu ci après la après la lolu après la wa non xam nga fu mëne ni yang koy waxtaan yow après yow aji est-ce que yakar nga ne yow manam yow est-ce que yow yakar nga ne fim ton ni aji dina dem ba am jëkkeur nek ay famille manam di dundu bo xamni ni dal bu pet na la vie bu neex manam yow est-ce que yow yañi xalat dundu bu neex dundu bu saf bu est-ce que aji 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 candidat kessa la adamo no xam nga xal non oui ma oui ma candidat oui ma bo do nek bo amé candidat yu bari ta sa xel dalul do meuna organiser candidat yi faaw nga yor xel faaw nga and xel bu dal gaay bëgg na ñu tok de cheikh gaay dégg mom néna bëgg na ak kan mc nias ba ci amerique néna bëgg na adamo yow sax baño gaay ram ba ñu man lima waron def nako te fi lay tok bu fekke ne af walu jëk rew mi sax dag ma nop non man gaay bu gëna tangé adamo man te gën ma ci dimbali sax aji mi ko koy bañi ma ngi len di remercier bu baakha baakha baax na content nañu jere jeuf waaw aji sar yow après on se capte donc adamo bekk na sarbi nañu xamna ni benen jour mu gëna yaatu fek sa dossier bi jeex inshallah jere jeuf kali ok adamo jajeuf jannam mo len fi teggo dañu koy nango pastor tv lu ngeen dugg da fay ba Pastor TV.